jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu saa su nekk ni ñu koy defee rek di leen jaajëfal ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun di am mbégte contentement bu baax a baax ci topp bi nga xam ne yéen a ñu koy topp saa su nekk di ci waxtaan yi nga xam ne sëñ Babacar daf koy seq ak ñun sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di amaat mbégte fas yéene seqaat ak yow waxtaan di lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan. aouzu billahi samil alim min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wala alihi wa sallim di leen fay nuyoo di wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar tey suñu waxtaanu tey bi ñu ngi ko fas yéene def ci jigéen ñi nga xam ne dañuy def planning ngir mën a soreel njur wala bokk ñeneen sax ñi nga xamante bi ñi ngi koy def xaj na ngir yeneen i mbir yoo xamante ni bi xaj na ñoom la concerné carrément. dinañ ci waxtaan bu baax a baax njëriñ yi nga xam ne xaj na am na ko ak yi nga xamante ni bii ay loraange la nga xam ne mën na leen ko jural ak taxawaay bi nga xam ne léeg-léeg daf koy daal di jural jigéen gi nga xam ne defoon na ko bu bëggee amaat doom mu daal di koy jafe yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ne bu ñu ko temps bi mayee bu soobee yàlla dinañ ko waxtaanee bu ñu koy door rek dañuy laajte jigéen kañ la war a def planning. sëñ Babacar ndax ñu bari jàpp nañ ne lu war a mën a nekk la xaj na diine nangu na ko lu ni mel tey bu ñu wax planning carrément jigéen kañ la ko war a mën a def carrément. waaw xam nga boo xoolee dañ naan jigéen su fekkee yaa ngi nàmpal maanaam nga am doom di nàmpal su fekkee gisoo fóot rek loolu nàmpal boobu planning lay doon. planning lay doon ba keroog. ngay feral sa doom sa jëkkër du la ëmbalaat maanaam même booy sëy doo ci mën a ëmbee waaye bu fekkee ne par exemple koo xam ne dafa feebar am doom def opération kooku yàlla na mu def planning walla koo xam ne buy am doom dafay sonn comprendre nga mais normalement su fekkee ne jigéen bi tey am na doom normal nàmpal normal xam nàmpalewul bi borom weenam lay nàmpalee même su fekkee mu ngi sëy lu ci ëpp am na jigéen ñoo xam ne jamono bi ñuy nàmpale duñu gis fóot bu ko defee foofu noonu duñu ëmb kon temps boobu ñi nga xam ne xamee nañ ko seen bopp jërul ñuy dem di def loolu xaj na ba mën leen a jural ay loraange ëllëg. waaw maanaam ñu ci bëri bu ñu tollee foofu ñu ci bëri bu ñu amee doom maanaam te gisuñu di nàmpal gisuñu règle duñu ndax xam nga boo xoolee soo amee doom di nga toog lu mat ay weer yoo xam ne doo sëy te ci nga maanaam ci weer yooyu di nga gis ne weer wu jot doo ci fóot kooku noonu mu commencé noonu mën naa continuer noonu ba keroog muy am doom ba keroog muy feral du ëmbaat comprendre nga. ok ci diiran bi muy toog te gisul règle. waaw d'accord am na ñeneen tamit ñoo xam ne xaj na nekkuñ ci buum ak sëy wala ñoo xam ne sax amaguñ li nga xamante ni moom mooy boroom kër études yi li mu wane mooy am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ñooñu j'espère que du nekk danger ci ñoom wala dina nekk loo xamante ni bi ëllëg mën na leen a jural ay jafe-jafe. waaw xam nga ci néegu sëy bëri na tey góor yoo xam ne takk nañ jigéen boo xam ne nii ñoo ngi ciy sonn waaye du amati doom ilaa yawmi diin ndax am na ñoo xam ne tey ba ñu nekkee jànk amaguñ jëkkër lañ commencé di jëfandikoo contraceptif boobu nga xam ne benn mën nañoo jël brin boo xam ne dafa réer seen yaram léegi nag kooku tey amatul lenn la ko mën a faje ba mu ëmb parce que tant que gisuñ ko dindi ko rek. voilà subhanallah yooyu da nga koy faral a dégg lu bari am na ñoo xam ne seen jëkkër dafa tukki xëy na am nañ benn doom wala ñaari doom seen jëkkër tukki wane ginnaaw ñu nekkee lu leen neex bañ ëmb fekk leen ci ñu jëfandikoo brin bi mu rëcc seen yaram maanaam amaatuñ doom ba seen doom mat a takk jabar wala seen doom mat a dugg néegu sëy yooyu yëpp da nga koy gis. d'accord kon xanaa moom dina wuuteeg ñi nga xam ne xaj na amaguñ borom kër te ñu ngi utiliser li ñuy wax pilule de lendemain j'espère que
xanaa ñaar yooyu buñ koy comparer nañ ne am na boo xam ne moo ci gën a woyof ci ñaar yooyu. waaw xam nga yooyu moom jigéen daal liñ koy conseillé na téye boppam ba am jëkkër dugg ci néegu si ndax fi ne su ma waxee ne loolu moo tax ne dina encouragé ñoo xamante ne ñoo ngi koy def. c'est vrai waaw tey wax dëgg yàlla kenn ku nekk boo sañoon tey sa doom du jaar foofu boo sañoon tam sa rak wala sa mag du jaar foofu ba tax na kenn ku ci nekk su fekkee ne yaa ngi koy def sa conscience na la may yaa ngi def lu dangereux loo xam ne yaa ngi yàq sa àdduna yaa ngi yàq sa bopp ñi koy def mooy ñi nga xam ne ñoo ngi ci sëy xëy na nef bi sonal na leen ñu bëgg espacer wala dañoo wéradi bëgg espacer njur bi ak yu mel noonu. d'accord mais jigéen sëyagoo di joxe sa bopp soo paree naan ay pilule pour bañ a ëmb loolu daan bi ci nekk boo xam ne daanu suñu borom la ak li mu mën a jural ki koy def kenn xamul nu mu toll. am na solo bu baax sëñ Babacar ci ñaaxi boobu nga xam ne xaj na kii nga ko am na ci ñoo xam ne xaj na taxawaay bi ci la ñuy ñëw ginnaaw bu ko jigéen gi defee am na ñoo xam ne dañu am seen première doom ñu def ko mais dañ toog ay at yu bari nga xam ne buñ paree dañuy soxlaat am doom danañ dugg ñaan lu sëriñ danañ dem hôpital danañ def lu ne mais après duñu gisaat di nga xam ne te xam nañ ne la leen ko def mooy planning ba ñu defoon yan ñooy waral loolu exactement ndax dafa nekk façon ba moo diiroon wala comme ni nga ko waxee nii pilule ba moo réer seen yaram wala exactement. non même jigéen mën na bañ a jël pilule boobu jël ay comprimé mais boobaa itam bu ko arrêté foofu day dem fañ ko defalee wala ca jigéen ñi def loolu gynéco bi mu dox ko lu ko dindi. comprendre nga. su fekkee nag dem nañ ba ñu dindi ko ba ne carrément dañ na sa deret maa nekkatu sa deret boobaa na fexe ba ut kafu Mariam di ko togg di naan lu gaaw la ci jigéen bu taxaw mu dindi ko. maanaam kafu Mariam. mu ne fleuru Mariam. ok lu mel ni huile xaba sawda nit ki jigéen bi boole ko ak meew moom itam di ko naan loolu itam lu gaaw ci dindi jigéen bu taxaw la. comprendre nga même ba ci ndiir jël soow di ko booleeg ndiir bi nga def ko sunguf di ko booleeg soow di ko naan ñett yi yëpp su fekkee jigéen dafa taxaw bëgg a ëmb te fekk ne dem na ba dindi ko ci yaramam incha allah dina ëmb bu gaaw. xam naa moo doon suñu laaj bi ci toppoon que ne ndax yomb naa dindi en fait yaakaar naa tontu nga ñu ci am ci yoo xamante bi jox nañu ko ndax dindi planning boobu des fois suñ Babacar dina laalanteeg wàllu ñaan lu sëriñ ak yu ni mel ndax dañuy gis léeg-léeg buñ ko defee ba noppi comme ni nga waxee dem ci hôpitaux yi bañ fañ ko defee woon bañ wax leen ne leen daj na ñu gis ne ñu ngi continuer ba tey ñi ngi soxla doom mais amuñu ko ndax deneen da ciy laxasu wala am nañ benn alaaka boo xamante ni moom moo leen boole. pour jigéen gi mën a dem ñaan luwaat pour mën a amaat. waaw loolu day faju rek. comme tey ni ngay fajee góor boo xam ne ay walax njaan dafa am problème noonu ngay fajee jigéen boo xam ne soit dafa am trompe yu bouché ba mënul am doom wala mu am kyste wala mu am infection wala sax mu taxaw boo xam ne faju na ba sonn fu mu faju rek du am résultat ñaan foofu la amee solo ndax day fekk situation boo xam ne nii mënut a décanté wu hôpital mënu ko décanté mu ñëw ci yow nga dindil ko. te yooyu mën nañoo jàpp ne xaj na fa muy jógee mën a nekk ci li nga xamante bi moom mooy planning bi wala mën nañoo bañ a nekk mën nañoo am benn relation. la plupart moom planning moo koy def mais am na cas yoo xam ne tam du doon loolu ndax jigéente bu bëree graisse mën na fatt bu amee infection mën na fatt butitu njurukaayam feebar yu bëri mën na ko waral daal. waaw. jërëjëf sëñ Babacar waxtaan bi am na solo bu baax a baax mu jëmoon ci li nga xamante ni bii moo jëmoon ci wàllu planning ak yu ni mel am ci ay tomb yoo xam ne yu am solo la sëñ Babacar daal di woon ci ñëw ak ñun
ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax noonu la ñuy gërëmee aussi bokk yi nga xam ni ñoo ngi ñu doon toppandi ci Serigne Babacar Diop TV di leen gërëm ci topp geeg j'aime yi partage yi ak abonné yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dig daje rek suñu yeneen i jotaay incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah